ma laaj te kaddu bi daf ma ñor de legi yow fatou ndjay ma laaj te kaddu bi daf ma ñor de te wa affaire mom yow mom xamuma la duma la bolé ci lool waye ay mini touré ay ñom mer ngemb ay ñeneen ay mel ngemb yow tay bu la affaire wo watone ñu jox la 100 millions tagal la ci kaw table jox la keur jox la auto na la fatou ndjay de kay japp lañu est ce que di nga dem ba xam nga ne buma ko nangu won waaw tay ji duma tok fi di live question question ak réponse wa deug ma ne buma ko nangu won parce que façon proposition bu ne propose nañu suma tok ak yox ba xaw ni kon amna sa amna ko luté ne yow mom ci ñun nga bok opposition manam façon bëgg nga dal ma proposition yo makiya proposition jinné ba dem propose nañ mako ma sha Allah buñ ma tégalé gato bi ma sha Allah parce que man sama ngor amul prix deug la gis nga man duma yabbi di sék contane na suma démé tay ba rayanté ba président ma ki tok man waxuma pour mu jox ma poste wala pour mu défarama sunu wa kër man dama nako mu défaral sénégal rawé dina fouta suma démé ndek bay dem ci yoon xamatuma fuma jëm dama lan dess reculer pour mieux sauter